alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi aman wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saabaam ak ki gën ci liggéey ekonom bi ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy amal di xadisu bis bi tey nag xadis biñ leen di indil xadis la boo xam ne nii bu am solo la ñoo wax ne benn jigéen dafa mos a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko man la jigéen ñi yebal man la jigéen ñi délégué ma ñëw ci yow ñoom kat nee na yàlla daa bind jihaad góor ñoom kat ñooy dem jihaad te it buñ ca faatoo dañuy nekk ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun kon ñun jigéen ñi nga xam nag ñooy toppatoo góor ñi ñun duñ jihaad ñun nag kon luy sunu wàll yonent bi ne ko boo demee képp koo dajeel ci jigéen ñi na nga ko wax ne ko yéen topp seen borom kër ak xam àq seen borom kër moo tolloog yoolub jihaad boobu waaye wa qalilun minkunna man yafalu lu néew ci yéen nag ñoo koy def kon xadis bii lañ fas yéene ànd ak yéen xadis bii nag ñu ngi ko solo ci Abdullah ibnu Abbas waaye am na ñu ko def muy xadis daif ndax Rashid ibnu Kurayb da cee nekk te daif la ba tey am na ñu ko daifal ba tey moom xadis boobu bi ma wax léegi te mooy jigéen ñi seen jihaad mooy topp seen borom kër ak toppatoo leen ndax Mandal ibnu Ali da cee nekk moom itam dañ koo daifal Rashid ibnu Kurayb dañ koo daifal ndax Ahmad ak Buxaari wax nañ ne munkarul xadis waaye nag am na beneen riwaaya boo xam ne xadis ba da cay nekk xasan te boobu mooy xadis bi ñu jëlee ci Abdul Mutali ibnu Talib mu jëlee ko ci Ibrahim mu jëlee ko ci Ibrahim ibnu Suleyman Abu Ismail mu jëlee ko ci Hajjaj ibnu Dinar mu jëlee ko ci Muhammad ibnu Ali boobu jëlee ko ci Jaabir ibnu Abdillah bu dee ci riwaaye bi isnaaduhu jayyid mawsul la su ma bañ toon guddal ñii ñëpp kenn ku ne lañ wax ci moom danaa ko indi waaye kon day gudd kon xadis bi fii day nekk xadis boo xam ne xasan la boo demee ci docteur Najmu Abdourahman Xalaf ci taxqiqu kitaabul iyaal def na xadis bi muy xadisun xasan kon jigéen ñi seen jihaad mooy topp seen borom kër lii nag Sëriñ Tuubaa da ko indi ci wasiyatu Penda Jóob te mooy dana ko wala taruumi taatallahi bila taati sawjika taqiyi dil ula yow Penda Jóob soxna Penda Jóob bul sàkkoo topp yàlla ci lu topp sa borom kër bu ragal yàlla bi tey borom kawe daan ne ko wal taalami anna jihaadan niswa fi taatil aswaaji doone mirya kon loolu mooy xadis bi na nga xam yow soxna Penda Jóob ne jihaatu jigéen mooy topp borom këram te lii amul werante kon sëñ bi lii ma wax soxna Penda Jóob fii xadis boobu lay junju te mooy xadisu Asma bintu Yasid mi defan délégation ñëw ci yonent bi ne ko jigéen ñi ñoo ma yónni nee nañ kat góor ñi dañuy jihaat am tiyaaba buñ faatoo nekk martir ñun nag duñ jihaat kon lu ñu am yonent bi ne leen yéen toppatoo seen borom kër topp seen borom kër ak toppatoo ko loola mooy tollook yoolu jihaad bi waaye lu néew ci yéen nag ñoo koy def moo tax Sëñ Tuubaa nee na wa haysuma zawjun radiya an zawjatihi radiya anha rabbuha bi ni'matihi borom kër saa yu gërëmee soxnaam yàlla gërëm ko isa lam yarda anha abad fa laysa yarda allahu anha sarmada Sëñ Tuubaa nee na sa borom kër bu gërëmul soxnaam yàlla du gërëm soxna si kon xaddis bi mi ngi nii
te mooy jigéen ñi seen jihaad seen guerre sainte mooy toppatoo seen borom kër mooy xam seen àqi borom kër. kon lii mooy xadisu tey bi ni ko sëñ Tuubaa indee leer na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.